léegi li ñuy dénkaani moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp, ndax ku fàtte sa bopp yàlla fàtte la, yàlla du la fàtte waaye daf lay fàttel day mel ne ku la fàtte. kon nag nañ nit ki jiital diineem ci li mu doon, na yéene mbokkum jullitam mu doon rek li mu yéene boppam, na xam ne adduna du dara, ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara, ngëneel yawmal xiyaam lay feeñ. te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illa man atallaha bi qalbin salimin, xol bu mucc rek bu saxal tawxid mooy jëriñ keroog doomu aadama. jëf ju rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawee morom keroog. nee ñu tàyyeel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, adduna jarul àllaaxira. ñett ñooñu ku ci jëne lenn ci ñett yooyu rek da nga toog ba rëcc ko. yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko da nga toog ba xam ne moom rek ay buur, te da nga rëcc loola le, te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci adduna. sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi, ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg. l'islam mooy diine ji yàlla nangu, inna diina inda llahi l'islam, nee na wa man yabtaghi ghayra l'islami diinan falan yuqbala minhu, ku sàkku jeneen diine ji dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaama. te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon ba tooñ, bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jotee seen bopp ni ma ko waxee woon sànq, suñu borom du ko nangu de. mil'ul ardi dhahaban du ko nangu. te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wër la ne ci nga jëm, da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci adduna ñëpp ñu sànni leen ca mbugal ma te nga mucc. bi doon donte da ngay toog benn jamono ak heure boo xam ne bii doo lakk te ñoom ñu ne ci safara wi sax doo ko gëmee. xam nga ne foofu tiis na, koo xam ne buñ ne la woon ñëwal ñu fab sa ndey sa baay sa doom say xarit say jege ñaale say am ci jàmm ak ñi ci suuf si ñëpp ñu sànni leen ca te nga mucc nga nangu doo ko gëmee, booba tiis na trop. asalaamaaleykum wa rahmatulah.